ngi tudd Insa Diédhiou voilà Thierno c'est un cousin sama cousin la donc mën naa ne loolu moo ñu lié parce que papam mën naa ne sama tonton la incha allah. voilà donc man moom du ay nettali sax waaw nit du ma nettali je pense que par rapport à la question lépp li nga xamante ne nit ki xam nañ ko ci mu doon lu véridique je dis bien waxuma lu fallacieux mais lépp lu véridique ci question bi bon mën naa ne c'est mes propos parce que man maa fekkee du début à la fin donc Thierno c'était un jour ñu jóg dafa tawoon sax ñu ne waaye ñu dem parce que man comme je le dis toujours comme je suis un secouriste de formation et j'ai constaté que dernier moment waa Croix-Rouge yu ñu wàcc sur le terrain comme su ma gisee sama booy koñ yi ñu ne dañuy dem manifester damay ne bàyyi ma wàcc en guise de sécurité dem xaw ma pour assister leen daal en quelque sorte jour boobu nag mu tawoon ma jóg dem bu ma demee nag yàlla def ñu nekkoon côté lycée Djignabo côté boobu nag mu amoon xam nga mu tàngoon trop nag parce que policiers booy sonaloon nañ leen trop gars yi dañ leen sonaloon trop en certain moment nag gars yi commencé di tirer parce que on savait qu'en certain moment ça a été la donne donc bizarroïde que cela puisse paraître ñu commencé di tirer dóor ay lacrymogène bi foofu lëndëm gars yëpp dellu ginnaaw bu ñu delloo ginnaaw nag mu am sama benn xarit man Thierno ak benn boy bu dëkk ci quartier bi ñoo taxawoon sur la même ligne donc ñoo taxoon parce que en général foofu comme lacrymogène gaz bu bon la connaissant la cause j'ai demandé au gars de reculer mu ñu taxawee nag ñu jékki-jékki benn gayan bu jógee ci ginnaaw ne ma frère kaa ñu dellu côté bële parce que ñun am na beneen côté ba la ñu nekkoon balaa ñuy ñëw foofu bon ci moment yooyu nag je me suis retourné ma dox quelque part dégg ay yuux bu ma déggee ay yuuxu ma tourné j'ai vu une personne à terre bon au début sama xel sax joxuma même certes ñoo fa taxawoon mais comme dafa bëri woon ay nit sama xel joxuma woon ni moom la par la suite en tant que secouriste lu ma yóbbu woon surtout sur le terrain ma daw accéléré ñëw fekk nit mu tëdd mu fekkee nit mu tëdd il giglait de sang nag au niveau de un peu vers le temporal ma daw ma def mes premiers gestes de secours par rapport à cette blessure de faire une compression boobu laa identifié ni ah c'était un gosse que je connaissais c'était un cousin avec qui on habitait dans le même quartier donc ma bës def les gestes woo gars yi parce que gars yi dañ fa ragaloon parce que waaye dafa doon tirer woo gars yi fa nekkoon yuuxu gars yi daw si boobu lañu jàpp ñu yóbbu donc bu ñu yóbbuwee pour être très bref ñu yóbbu ko avec les moyens du bord nag jàpp yóbbu avec beaucoup de mouvement ñu dem gis benn table ñu teg ko ci pousse dem heureusement dañu def quelques mètres benn jakarta ñëw ñu teg ko ci jakarta bi ma nekk ci ginnaaw borom jakarta bi nekk ci kanam ñu am to entre ñun toujours man sama xel yëpp mi ngi nekkoon au niveau de la blessure parce qu'il ne fallait pas qu'il perde beaucoup de sang boobu la ñu demee waa ji heureusement moom tamit mu accéléré il avait compris les enjeux mu accéléré ba à l'hôpital bu ñu yeggee hôpital en quelque sorte boobu la secours les spécialistes du domaine boobu la ñu génn honnêtement ñoom tamit comme je le dis à chaque intervention maa leen di remercier sur seen expertise parce que bu ñu gisee ni c'était une blessure gravissime dañoo génn def les gestes qu'il fallait jël ko yóbbu ko en urgence ñu def les premiers soins génnee ko le plus rapidement possible yóbbu ko en bloc donc bu ñu demee en bloc foofu la ñuy def benn genre analyse voilà bu ñu defee scanner bi peut-être ñu gis bal bi fu mu logé boobu la ñu préféré de façon très technique ñu admettre ko en réanimation. mais est-ce que jot nañ certificat médical bi après. waaw par la suite bu ñu ko admettre réanimation quelques jours après mu décédé maintenant par rapport à ça déggoon nañ ci lu nekk nag boobu damay attirer attention nit yi rek ñu bàyyi xel nit yàlla moo yor bakkanam yàlla moo yor dundam yor deewam donc nit su deewul sa population foog ñu moytu di def yenn yi vendredi bu mu wàccee boobu la médecin bi la responsable même mu wooñu en réunion nañu carrément nii ak nii la fa demee il vient de descendre vers 11h le décédé donc par la suite comme famille bi gars yi mënuñu woon tenir le choc et que son papa xam nga depuis le début man maa doon traité dossier bi mu ne ma àndal avec le corps ngeen dem à l'hôpital vous allez faire ce qu'on appelle nu mu tudd sax dañuy ñu def fàtte naa nuñ koy wooyee sax autopsie merci ñu def autopsie bi pour voir la cause léegi par la suite boobu la ñu def autopsie bu ma ñëwee sax médecin bi le médecin responsable bi ma doon entendre ma ne ko carrément il a été tué par balle boobu depuis hôpital régional de Ziguinchor laa ko waxoon parce que man maa fekkee fee bu ñu demee nag heureusement autopsie bi reniewul les faits niewul les faits autopsie bi confirmé qu'il a subi
benn genre traumatisme au niveau de la tête causé par une balle donc il a été atteint par balle loolu la autopsie bi confirmé waaw. léegi yow ban message ngay lancer autorité yi. duna moom am na ñeneen ñi nga xamante ne seytaane moo leen di dugg voilà yàlla dafa ne ñu nekk ñuy fetterlu exemple ñu foog ne dañoo am doole te amuñu doole man maa leen bàyyi ci seen beew yàlla ne ci Alquran surat 99 nit ki lépp li nga def aussi de bien aussi petit que le poids d'une atome di nga ko gis sa àdduna et tout ce que tu fais de mal aussi petit que le poids d'une atome di nga ko gis te ñu xam ne àdduna c'est un monde passager lépp luy xew fële lay mujj donc ñu bàyyi suñu xel nu ñu nekk di rey yonente bi mu ne rey bakkan benn bakkanu jullit àdduna tukki moo ko gën donc xam ni rey nit dafa foor donc ñëpp ñi nga xamante ne am nañ doole lu ñu leen ko joxee leneen la du la ay rey nit ñu bàyyi seen xel ni àdduna cette population là ñoom ñoo war a garantir seen bien-être et cetera je disais l'autre jour xeer kuñ ko dóor avec cette distance booy bu ñuy manifester su la gaañee ba gaañ migraine la lay def mais jël sa arme nga xool nit nga dóor ko dafa jéggi dayoo ñu bàyyi ci xel bu baax parce que àdduna yenn yi jaru ko fii man message boobu laay lancé nit nag dina juum mais ñu xam ne lu ñu nekk di def ci dëkk bi yàlla santaanew ko yonent bi santaanew ko ñu dellu si ñu am jikko jullit ñu moytu lu bëre parce que sinon suba mun na ñaaw. léegi famille bi maman bi ak papa bi ni ñu koy dundee ci en absence de ce gosse là. Bon difficile parce que un gosse qui est prometteur man Thierno je le respecte parce que man je suis un professeur de PS loolu mooy sama fonction su ma jógee fajar c'est un gosse que je respecte à travers sa détermination et son courage le gosse du nit moo ma koy wax chaque jour damay tase ak moom fajar il se lève à 4 heures du matin pour travailler te xaritam dañ leen naan lépp lu mu liggéey su wàccee yaayam la koy ñëw jox donc nit kooku su demee ba nit rey ko par balle da ngay xam ni comme son papa le disait dès les premiers jours mu ne ma instant sama doom lépp lu ko dal dama koy bàyyi ci loxo yàlla damay xam ni yàlla moo ko dogal mais da ngay xam ni c'est une chose qui est difficile mais seen jullite moo tax ñu jël lépp ñu bàyyi ko ci loxo yàlla ñu gëm ni yàlla moo leen joxoon bakkan boobu moo ko jëlaat mais humainement man damay wax humainement c'est excessivement difficile nga xam ni sa doom am na espoir suba mu jàppale la ci lu bëre beneen nit mu dóor ko au début la famille elle était hyper secouée et traumatisée par la mort de ce gamin mais comme ni ñu ko gisee nit moom début bi dina métti mais au fur et à mesure ngay avancer da ngay dem ba accepter tu te résignes nga xam ni loolu la yàlla dogal amul leneen lu dul nangu mais métti na trop ku mu doonoon sa doom nag damay seetaan benn waay di naan fii kuñ fi reyoon sa doom nga xam nit ñi méttitu ñuy daj suñ fi tëjoon sa doom nga xam nit ñi méttitu ñuy daj donc nañ ci moytu parce que ay famille la ñu nekk di teg naqar te yàlla moo ne ku ñu tooñ ñaanam day nangu ñu moytu tooñ